السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله وهب يا رسول الله يا ملكي اللي فتنا وهب لي ووسق من كنا أنا ضيقي أثناء عجولا من بلبش مع مرجن حتى أقوي نهي قناة يشد بحمد وأحمد يمكن أن أتغورا كيف يسمى كان عالك السماع والأدى وهو يا رسول الله أجيب سبت من هذا أجيب محمد تعرفين من بلان اسمنا من بلان اسمنا اسمنا سلام حام وصلنا ورحمة الله آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسيارة نب di jégalé siara bi ñu wëg nañ ci wa ko suñu muxtabi ndax yop rek di dégg ñu wëg ci loxof suñu docteur du hadlo loxof suñu ballo lo ak suñu ballo lo mom xamna li wax ne faté won bis ba mom da naka yeglé mom lo mo ci deug rek bu yagge da bang koy fatte sentir bobu baba kon lañ na rek trois ci am dal bintu lo ciar ba ne ga de sen yu ko te tam te lawon way di len ndokel bu baakha baakha ba di len fargal ci tere bi nax bo xolé ci ay walla bokko na ci ni ko don top xol na ko kon na ko baxa bax amna so lol lol muntu na ñak liggey bu scientifique amna ja bu am solo akar na téré yi fi genn ci walu gu deme nonu mom téré bu bo ci ko digaw lu neex am ci wiss won liggey bu am solo ñu ci ndokel commission ba ñepp rek yusal doctor Abdul Hadlo ak ñu ko doon jappalé amna solo lool wone na ko nan na ben ci labinat saqafi kubrahi an xamne amna ci mourid gi rawati na ci jamb ak bawal rawati na ci mourid gi di wone dawha ganna bu mag bo xamne mi ngi lancer defi ci kanam keur yene ni len on gene def ni moy lu am solo liggey ba deug yalla amna ma xamna rek ben selu rek la ci am xamne waxon nako commission bi waxon nako Abdul Hadlo moy soufiane ki téré bi xamna ñom gaay ñom ay wude ba lañ téré bi dafa adeb rek la adeb dafa adeb lool am solo janib adeb bi am solo waye nak dañu duggu ci janib mystique bi tassawu khassidam yoyu buñ ko tahlilon wala drasa ko drasa soufiya par am solo lool kon wala ñu tuddu ay buntu suru ko ñu mota binte bi ci di waxo mystique bi ma nga ja jaar na fi genn bi amna fi amna solo waye ñu khira ak khira sufiya xam la lolu ñu koy wax rek ci tabaa di ñew wala yeen keur yi koy def ñu xane da na as-shakhsiyyah al-mustahdafa ñu dirasa ko dirasa sufiya siyaha kalimat ya siyaha sufiya da am solo lolu lolu xamna jombula warna am ay gaay yo xamna ñom war nañu jompo ko ma ngi fatali ko rek ci rebaka xurato ay nibi ci jaar yi mag ni mo xole ni ngi len siyaxa bi ñu siyaxa wal ñu ñu drasa saxiy soufiya ni ko wax tara xamna lola ko ko yi xana du ñak bo xam jankar yo xamna ñoo macc senuk suru macc na jëm ci sawu xana da wala xana du ñak ci kër yi xana ñoo ñak suu ba la masad akhiri ñu jox leen ko nak heba mafahat soufiya yi di feñ sen ar yahiba feñ ci sen ca waxa ja bako koy yër
yekne ab soufi anke ngay sax sir bi ga soufi da do xamna am solo way lool nak xamna sa bokk la wax rek neet nak grâce à son rabbitlo grâce à ribi am solo lolu lu am solo ndax dañ koy ajiwo rawti na academy ci gëdë dañu ajiwo ko dal ñi sant bu baax baax di len tafegal bu baax baax di len sagal di jikul nak di ñak ñew bi xamna ak tew bi xamna mo mom gis na ko ci dara ji sax al abdou khadim tubi ruhiya ak ci canal bi kene ko ci youtube bi waccé ñu ko di ko gis na ko kay waye bo mo gisé jokor ga yag na xamna dir motax war mo fakkat ko ene fugu law son for ko fak da naka mo mom moy luñ moy jigal lu ne buñ ko fatali wu rek xawa ci ne bo ko rombe nonu ci yegle kay non rek bo rombaté dan man na la ko fayal won waye kon ñu ngi sant bu baaxa baax sama bu baax di ñaan yalla tawfa yi kër yeen ñoo def loolu lañ na biit bu mané yok jigom mu def ko teñ ñu jox sax na auto.